sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax di yeesal sunu wëllëre, di yeesal sunu kilifteef ci yow, di yeesal bokk gi, di yeesal xarit gi, di yeesal wëllëre gi, di jaarale ci yow itam loolu di ko jëme ci mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii di ay bokk ci Serigne Touba, di ay bokki talibé, di ay bokki julit te teew. Serigne Abdoulaye Hadj nag moom mbiram dafa yaatu, dafay nituk tiranga, dafay nituk xam-xam, day jàmbaar. Xam-xam boobu nag da koo jëlee ci Serigne Touba mi nga xam ne dafa wax ni man yàlla mi wàcc alquran moo ma firil alquran. Loolu nag lu neex a xam la, ndax tënkal nanu alquran ci prix moo xam ne li ko dale ci fi mu tàmbalee ba fa mu yam ak lu téere yi rëy-rëy mënut a génn loolu. Serigne Touba dane bi sunu borom bindee rooy daf leen a wax ne leen ana kuy seen borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a wax ne ko yow, mu ne ko gannaaw yaa jëkk a tontu yow laa jiital, yaa gën ñëpp, yaa jiitu ñëpp. Ak Cheikh Serigne Touba ne masque ay alquran yépp génnul ñett: masque ak yet, masque ak long, masque ak néeg. Mu ne ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeete na am ñu jóg bañatee nelaw, ñooña ñooy waa masque ak yet gi dañoo jub te dootuñu dëng. Moo tax sunu borom jëkke ko ci alquran ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nee na ñooñu iblis naagu na leen ndax mel nañ ni ñu war a mel ba noppi. Mu des masque ak néeg gi, ñooñu li tax ñu sakk ko mu seen xol yi ñu sakk tax mu ne ñooñu ñooy yéefar yi, weddi nañ te dootuñu gëm mukk. Nee na ñooñu yonent bi naagu na leen ndax bokk nañ ci seytaani ba noppi. Masque ak lonk bi nag mu ne moo waral coow li mooy nafiq yi. Bu ñu demee ci jullit ñi ne ay jullit lan, bu ñu demee ci ñeneen nit ne leen lu ngeen nekk ca loola la nekk. Waaye dañoo defee ne dañuy nax yàlla, waaye seen bopp la ñuy nax. Sëñ Touba ne masque ak lonk googu nag di nafiq yi, bu yonent bi amee lam bëgg day dagg cet si mu des lu jubli, bu boobaa ñu jub. Bu iblis amee lam bëgg bank li ci yoon mu soppiku masque ak néeg, ñu doon ay yéefar. Yaakaar naa ne loolu ëmb na alquran jëpp. Loo gisaat mu des ci alquran day leeral ak asara, waaye loolu mooy baasi. Serigne Abdoulaye Hadj tibbi ci Serigne Touba xam-xam boobu di xam loo xam ne doo xam fu mu ko jëlee. Te bi ma nee jàmbaar, waxuma jàmbaari xeex, ku la man ci joxe bu ngeen xeexoon moo lay man. Moo ma wax loolu. Dafa wax ne xam nga tiranga fu mu tàmbalee, ma ne ko déedéet. Mu ne ma booy ganali nit tàmbaleel ci raxasu mi na ndox mi bari, ndax gan boo ko joxee ndox mu néew bu raxasoo bu ndox mi tilimee fa la gàccaam tàmbalee. Tiranga Serigne Abdoulaye Hadj ci boolib raxasu la dale. Serigne Abdoulaye Hadj nee na ma xàmmee nga luy dund ci yàpp wu ñurut ak luy dunde leneen lu leen wutale, ma ne ko déedéet. Mu ne ma luy dunde yàpp wu ñurut du am bur yi. Mu ne ma gaynde boo doon nelaw bu jaaree ci sawet doo ko yëg. Muusit xaw naa dem ci loolu. Mu ne ma waaye gis nga ganaar boo doon nelaw bu la rombee da nga yow. Mu ne ma xam nga looy xàmmee luy gis guddi ak luy gis guddeeg bëccëg, ma ne ko déedéet. Mu ne ma loo xam ne buy xef, xef yi day jógee kaw jëm suuf mel ni nit cig leer la mën a gis waaye du gis ci lëndëm. Loo gis xef yi buy xef day jóge ndeyjoor ak càmmoñ ñu daje, luy xefe noona lu ne dana gis ci lëndëm. Am na bis ma ne ko man de ñu di la nax daf maa tiis. Mu ne ma xam naa ko ci yow, waaye dafa am loo xam ne dama la koo bëgg a xamal. Nit bu lay jéem a nax nga won ko ne ko xam naa ndax ya da lay fexe leneen lu gën a raw loola, moo tax ku may nax ma nangu ci pexe mu jëkk ñi. Su ko defee pexeem yépp yam ca, bu ma fittiwaatee jëlaat sa bopp. Nee na ma xam nga jàngu tubaab nu mu demee, ma ne ko déedéet. Mu ne ma weesuwut ñett: njàng mu jëkk mi, njàng mi ci digg bi, njàng mu mujj bi. Njàng mu jëkk mépp nee na mooy dañ lay jàngal ne la fexeel bu la kenn mën a nax. Nee na jàng wu jëkk yi weesuwut loolu. Jàng bi ci des mooy fexeel ba koo mën a nax nga nax ko. Woowu mooy wow ñaareel.
mu mujj yi nag mooy fexeel ba koo nax du xam ne nax nga ko. Moo tax nun kenn mënunoo nax. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu lu bari. Waxtu wu ne noo ngi daje, bis bu ne nuy daje, ay bis bu ne nuy daje at mu ne ñuy daje di fàttaliku. Fàttaliku gi du doon lu neex wala fàttaliku gi du doon lu naqari. Bisu tey bii bokk na ci fàttaliku yi gën a am solo ci ñun, muy fàttaliku sunu waajur wu tedd wi di Soxna Maymuna Mbacke. Fàttaliku Soxna Maymunatu Mbacke, lu ko ca gënal moom mi ñuy fàttaliku waxtaane ci Serigne Touba wóor na ma ne amul. Kon nag ñu far waxtaani Serigne bi. Serigne Touba nag diggam ak àjjana ji mu dikk ak njabootam ak diggam ak sunna ji nga xam ne lu ñu wax ñu ne dëppoog sunna ak chariatul islam yi bi nga xam ne mooy l'islam moom la bëgg a leeral. Nun danoo weesu naan sunna, ndax nun sunna mooy farata ci nun, ndax ki nu ne lii mooy farata mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te boo nee la ilaha illa allah teg ci muhammadun rasulullah, nun xam wu ñu farata ak sunna. Chariatul islamia li mu yemal ci ni ngeen ko mën a waxee mooy état civil ci état. Nit ki bu juddoo dafay am identité, am ay droit, am ay devoir. Loolu moom bu ko deful yoon day dal ci kawam. Nit bu gëmul yàlla, julliwul, wóorul, natul asaka, ajul makka, l'islam moom lim wax ci moom rey. Su defee loolu nag mucc na ci rey, ndax ku ko rey jullit nga rey. Waaye du amul fenn ci alxuraan fu nu sunu borom digge ci yooyu ma wax, wax ne su ngeen ko defee da ngeen dem àjjana. Am na fu mu waxee ne dee leen julli di woor di joxe azaka di ragal yàlla, ndax yàlla ngeen texe boo ëllëgee, ndax yàlla la wax. Mu wax ne dee leen julli di woor di def mbooleem lu leen sharia di digal, waaye loolu su ngeen ko defee it mën naa am ngeen texe, mën naa am la wax. Ku mu neex vérifié loolu. Te nun àjjana la ñuy wut. Sunu borom nag fi mu diggee àjjana wax ne ku ko def ma tabal la àjjana daf ne. Da ngeen a yaakaar ne rek dama leen di tabal àjjana te sonnu leen. Fokk ma teg leen ay coono ngeen di ko muñ. Fokk may bal ci ngeen di leen jéggal. Fokk ngeen di tabe ci li ma leen jox te xam ne moomu leen ko. Muy ay jikko yu bari yoo xam ne moom la sunu borom lim wax ne loolee moo leen di may àjjana. Dellu waxati ne jënd naa ci yéen jullit ñi seen àjjana, li ma koy jëndee mooy seeni alal ak seeni bakkan. Foofu dafa daal di wax bu wér lay maya àjjana. Am na leneen nit lu ne ci alxuraan loo xam ne sunu borom wax na ne dana maya àjjana, mooy nga fekk nitug yàlla kuy lëggee yàlla am lu mënta leeral ci boppam, ndax boppam da koy jege. Nga jóge fële ca àll ba te mooy Cheikh Ibra Fall. Rajulun min aqsal madinati, benn waay bu jógee ca àll ba mooy Cheikh Ibra Fall. Jóge fële dikk ñu umpale Sëñ Touba lool te mënta wax boppam. Mu ne kii kenn warut a toog ak moom. Kii lees liggéey des ko koo war a jox. Kii ku ne dalaa war a gënal sa bopp. Loolee ka ko waxoon ci Seyiduna Moussa bañ ko ñattamalee, benn waay jóge fële ne leen da ngeen a war a déglu li muy wax. Li muy wax njëriñam nekku ci, benn intérêt nekku ci. Te itam da ngeen a war lim leen wax ngeen gëm ko. Su fekkee wax na dëgg lim leen dig da ngeen ko gis. Su fekkee ne dafa fenit fen wa du leen wàññi dara. Moog moom moog moom loolee la ko ci yàlla fayee da ko ne demal tabbi àjjana. Moo tax waa ji ne yaa layta qawmi yaalamuuna bima ghafara li rabbi wa jaalani min al mukramina. Jéggale wu ko ay julli, jéggale wu ko leneen, da koo jéggale leeral mbirum nit ku baax. Sunna bi nuy wax itam li gën a wér ci sunna yonent bi mooy yii may bëggalim. Am na woykat wu tënk li yonent bi daa def. Daf ne xalaba xandaqa bana wasalaxa raqaa xaata xamma baytan baxbaxa. Yii yépp yonent bi def na ko. Te gisaguma kenn ku bëgg a doxal sunna ba jóg jéem caa roy dara. Yonent bi rattaan na ay gàtt, gasaan na ay pax, tabaxaan na, feesaan na ay gàtt, daax na ay sër, ñaw na ay sër, bale na ay kër.
nax na ay dom lu ci ne metti won nako ñu da ko ca fay te gisuguma kenn ku bëgg dundul sunna ba tax nga ne loolu la yaang koy def dund lim dundon ci ay atit kenn neewul yalla may ma ma dundu lu tolne lim dundon ndax ku ne xeb nga ak dundam kon roy sunna mom lu ñuy wax la waye ku ko don roy ko ci metti roy ko ci lam dundon ci adina te gisuguma ku ne yow sa borom ma ngi lay ñaan bu ma dundul yonenti bi dundon lolu mo wer waaw kon no ngi sante serigne touba mom gindi nañu tek nañu ci yoon tektalunu daf ne duggu len ma yobbu len serigne touba disuko ray disuko top da ngay duggu ci limu ne mu yobale la wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne bi dama lay nuyu dila ziyara ziyara bobu ak nuyo bobu ma jaarale ko ci yow mu jall ba ñi nga xamne ñom la bokkal sama wajuru teddu wo di serigne mohammedul fadil di ci ziyara di ci nuyu mbollem talibey mouride yi ak mbollem ñi nga xane tew nañu fi bu fekke ne dañoo bëgg waxtaan ci bis bi ñaari mbir rek moko wara teunk modi bis bi di kasu rajab ak borom bis bi di serigne fadlullah fadlullah defere ndax alquran lune dako wax lune mu digle ko lune mu tere ko lune mu digge ko waye dafa muju wax ne li am jariñ adina ak alakhirah modi fadlullah wa rahmatuhu qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un motax sunu wajuru teddi bi bimu feñe ñi tacc galaj ñi di ñaan serigne bi ne dede wa anal fadl bi yadillahi yutihi man yasha ken duko takal te yalla mako yoral bopam kon lolu dafa ma taxam lolu jeexital ci jëmam ju teddi ja leppam di fadlullah wa rahmatuhu duma ci delu wat nax ñu yesu ñep wax nañ ko leppam di ngeneel leppam di yermande lolou moy biddam moy tabi'atum serigne touba yi tan ko mu feñ ci wer wi nga xamne serigne touba neena kazurajabin akramani kazurajab daf ma teral mu wax ci lu bari kazurajab neena ci lañ ko maye alquran te serigne touba neena alquran mo koy gungé ba aljana Serigne Touba neena ko yow teerab yalla biñu ma may ci kasu rajab yow yaay sama docteur docteur duma fajj neena ko teral nga ma mussel nga ma begal nga ma wattu nga ma ar nga ma waxna ne it ci kasu rajab ji ak ci magbuk alquran biñu ko ci may sunu borom may na ko ci ak def Serigne Touba dootu fi jogati waj'alna dhurriyyatahu humul baqina lolou yagna fi waye moko mujjé serigne touba wax né danañu dem ba jamono fepp tak waye touba du tak limay wax histoire dako deugal ak yele ñu wessu amna ay nit yori nganaay nangu kaaba gi lu yagg ci ñimitu tay waxtu wi may wax ak yeen baytul muqaddas gi ñi waxtane la fa xew ñu jëpp ko yëgëndo fiñ toll tak na birab bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mo ci bokku te señ tuba mo ne wa zid hifz rawdatihi dafa ñaan ne suñu borom yal na nga wattu birab bu yonante bi lola pa ñu wir la xam ci limay wax kon nak ñu sant yalla bu baax gërem yalla bu baax gërem serigne touba ci li nga xamne defal nañu kon nak waxtan ci sunu wajuru teddi wi di serigne fadlullah mëni su ko jéxal no ngi delu de la ziyara di la nuyu di ziyara sunu bokk yépp di nuyu bokk julit yépp ak mbolem ñi tew wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh serigne cheikh sama xarit sama mbokk ci nday sama mbokk
ci baye di sama xarit bo xamne li def ci sama dundu suma la day jema fay li nga ma ji ci terrain la duma ko man ngarit gu yag la am ak yow baba ma nga nek njarem di gon di ay ñu di goné luma ma sa xew la ya fay jek mujju fa bi nga nekke Touba lo ma sa xewle ma fay jek mujju fa waye ya ma gën ndax yow bo ma sa ñew ci sama xew man damay lijeenti sama xew yo nak dang ma nan lijeeltil ma xew wi ya ma gën ndax Mustafa Salih mi ngi daggu ci teb et te Cheikh Mbakim Seigne Sogne bu daggu ci sama et mayna say dom batay ba yobul len fama len yobbu sok la yegal ñamako may nga far mané del may ñep kon mënuma la fay waye sunu wajuru teddu ba nga ko niru mënuma waxtan ci mom motax ren la jëk waxtan ci bisam ndax mënuma ko mom dama koy dundu dama ko xam mom moy Serigne Touba donul Serigne Touba dafa don Serigne Touba Serigne Touba da ko teye waxtu suba ba noddu tisbar soti ko ci kawam lepp Serigne Touba ko ko xamal te bobu de la gu jang daf ko teye lam ko jëkke defal moy tangalal ko ataye mu nan mu ne ko xam nga luma ci jublo mu ne ko dedet mu ne ko dama bëgg nga xam ci ranga lu ne takki na ko Serigne Touba bisu kérok won nako leppum won nako ni muy bindé won ko ni muy jangé alcorane Serigne Issa genn sax ñew nañ yégal ko Serigne Touba mu ne na aksi Serigne Sohay bu xamni nako te bobu de la gu jang mu nekk ak mom ba yagg mu ne ko demal fop caisse ge fekk ay khalima ak ida ño ci nek Serigne Sohay bu jog jëm ci fop ko Serigne Touba ne ko tegatal fi suuf mu tek ko fi suuf mu ne ko del wax bismillah tok di fop te boy tagati dara del wax bismillah mu fop ko top ci mom Serigne Touba di dem di waxu Serigne Sohay bu di dox jego yu xat Serigne Touba raw ko mu reer ci bir caisse Serigne bi depart gis ko nako waxu sil mu top ci mom ñu dem ba ci ne Serigne bi tok ne ko tek fi mu tek mu ne ko newuma la won loy waxati del wax bismillah fofal mu yëkëti mu ne ko waxal bismillah mu ne bismillah mu tek mok mom te lum ko wax da koy wax denko Serigne Touba du wax denga denko lay wax yoy yep mu fatali ko ci Serigne Touba diko xam waxtu yi mi ñu yok Serigne Issa genn Serigne Sohay bu neena mi ngi laxasu ci gannaaw Serigne bi difa ci gannaaw amna ño xane Serigne Touba dana ñi sama dom lañ Serigne Sohay bu nak mom dana ki sama baye mu wax ne amna fu Serigne bi toge di bind muy xol ciiri Serigne bi neena mu rafet ci mom lol sam Serigne bi ba gisatu tank Serigne bi muy ko xamne yontu yalla Sohay bu mi ko Serigne Touba tudde Serigne Touba lu mu def du neen motax Serigne Sohay bu wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata mi ngi dunduk sayyidna Sohay bu dafa am lu ko taxa dem dafa am lu mu baña fekke mu dem lolo am lol nak Serigne Touba mo ni mel damay jaaxal bu fekke ne nangu nañ kula jangal école ku ne nga ne sama Serigne kula fajj ku ne nga ne moma man moma may ak wir kula jangal métier ku ne nga ne moma xettil té nak bu ne Serigne Touba yalla Serigne Touba ñu ne dañu bokali wun Serigne Touba tawhid la jëkke def ci ñun tarbiyatu moy fi ñuy jangale nit imanu billah loolu la jëkke def ci ñun mu wol beccu tarqiyanu moy fi ñuy defé ci nit l'islam mo xam na muy jamo yalla mu del def ci ñun l'ihsan ndax bo gëmé yalla di jamu yalla té ngistal tax ak bëggal dina yalla duko nangu mu defarnu ba nga xane luñ def yalla tax kon nun ay mu'minuna muslimuna muhsinuna lanu duno ay mushrikuna waye nak yalla diw mom mi ngi ci alquran ndax sunu borom mo wax ci alquran ni su ngeen doon wax ne linu yalla ak yonent bi jox doyna nu dana leen dolli yalla ak yonent bi limu jox doyna nu kon day melne yalla da joxe yonent bi joxe fun tek Serigne Touba yalla tax fofu wessu nan yonent yalla Isa sunu borom daf ne bo alakhirah dana ko wax ne ko ndax yow ñi di wax ne maryama yalla la yow it yalla nga ndax ya leen ko waxon ci adina
yonte yalla isa ne ko man de lang ma digelon la len wax dama len ne yalla kenn la na ngeen ko jamu bamay dundit lolou la len da wax bing ma fa jele nak lañ wax sama gannaaw sama yoniku ci sula nexe nga mbugal len sula nexe nga bayi len kon koku dafa défendre bopam waye défendreul aw nitam xébu mako de damay léral lem serigne touba nak mom duñu waxante ak yalla défendreul bopam défendreul lit ay mourid kep julit ñepp la défendre daf na yow sama borom ma ngi lay ñaan fi ci adina nga may julit ñepp jam ba l'akhira itam liñu wax ñakari ak titangé nga xajil leen ko ba nga xane la khawfun alayhim wala hum yahzanun tay dama bëgg bakkar yu bari yi ñi def bu leen ko jappé ndax ban bi nga leen bindé ban bi moy sobé motax ñuy bakkar waye ro gi nga jëlé ci sa bop mom labnati bokali wu la seigne abdou samat dama xamut gan khassida la dafa am ku ne شخص تكنفه الثريا والثرى فالجسم كون من خفيف القرمد والروح كان نشوؤه ونزوعه من ذلك الملأ العلي الأمجد فيحن ذاك لأرضه بتسفل ويحن ذا لسمائه بتصاعد والمرء بينهما مخافة فرقة ونوى قذوف في المقيم المقعد لول سيغن توبا واخ دا فا ام كوني nit yalla da ko bind ci yar ban bu joge ci suuf bu ko defé nak ban bi mom lim joge ci suuf lu ñaaw rek lay def nak day delu ci ciosanam roogi di yëkëti ko di def lu baax rek nak bëgg delu ci boromum su ko defé nit ki nak ne ci digënté bi lé di ko ñoddi li di ko ñoddi motax serigne touba loolu la wax suñu borom ne ko bu leen jappé seen bakkar yi nak ya leen liggéey ni nga xamné ban ak suuf bi moy andi loolu waye bokkali wuñu kon nak moy gi nga xamne buñ la ko defé du la wañi dara bu len ko jappé ñeegal gi nga xamne boko dencé kèn do xamné am nga ko may len ko té sunu borom tabaaraku wa ta'aala sayyidina isa bi mu layalé bopam la ko ci yalla tégal dé ko kon nak yaak sew nit ginaaw xamna né nonu rek la déma jéggal na len té dëgën di tabbi aljana kon nak serigne touba bi nga xamné ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñepp la ar layal len yaakar na ne fuñu fayeke danañ ko fay dekkam bi di Touba itam dafa am téré buñu wax al bidaya wan nihaya abul fida ibn kathir moko def al juz'u thani pass bi nga xamne juroom ñaar fukk juroom ñatt la li bay wax cela ne yonte yalla isa dafa laaj yalla ne ko luy Touba mune ko Touba garab la go xane mako jëmbatal sama bop leppam aljana la xetam day melne misk ciakam melne junjer ko ca nan doto marati muk yonte yalla insane ko dama bëgg nga nandal muñ ci mune ko mënta nek dafa am yonent bo xane ken du ko ci jëk nan am waakeram ño xane ken du len jëk nan yaw nak duma la ray dama lay yegal fi man suma dewe ba ci mujjuk jamono ma delo fi la adina nax nga dajje ak len ci wa keur yonent bo buma lay wax su boba da nga gis ci ñom ki man da nga leen dimbali ci non yalla yañuy dajjal ci jamono nga xex ba ñu xex ak ñom waxtu wo nak bu boba ñoña da nga nax daño wéfu fo tay yonent du dikk seen gannaaw seenu yonent muneko dama bëgg nga mosal ma tuti ci ñoon mune ko de xet lañu wo xane sen kilifa ahmadu la tud ñu am yar lañuy doon ñu tey lañuy doon waye man yalla dama yëkëti seeni daraja ba dañoo yam ak anbiya wi ay daraja dana leen tabal aljana nax dañoo fonk di la ilaha illa allah dañ ko fonk ci la leen di tabale aljana bo deme aljana ñoo cey gëna bari lolu moy non mo am nak lo xamne dano waral dello serigne touba ndiouk rek nak dafa am lumnu defal dafa wax ne yeen sama ñoon bu len jakk bu len tit ci adina ci alakhira dana len defal lo xamne bour du len gëna rafet lu muy sol
bour du len gëna neex lu muy lek bour du len gëna rafet fu muy dëkk te koy ray bour teggi len lolu nak dafa am jukko ko wara delo moy bañ ko boole dara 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 wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sir ma ngi lay nuyu nuyo bo xamne dama ci fatali walé li nga xamné mo jaar sama digënté ak yow té muy lu yagg bañ ay gone bokk nañu ci ben lal at lolu défé na lu reuy la bokk nañu ci ben négit ñaari at bokk di jangé di bokk lu ñuy bëgg di bokk lu ñuy bañ lén rek la xamné netti wona moy bolé won nga ci dima jangal reub té man dama ragal fétal ma ngi fatiliku ñaari balla ma fatal té ba nga may jangal fétal dan bi dama bëggona xam bal bi numuy démé jëmmo na dir sax limay dir bi ci dess nak ma fétal yalla dogal ma jëm way ci la jëkki ci la mujj sama digënté ak yow du dara lu dul digënté suñu ñaari mam Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba digënté bobu nga xamné ba wëlëré dalé am ci adina batay ben wëlëré ak ben and bu mësa jégé lolu mësta am bako sunu borom né sana suddu abudaka bi akhik té lolu waxon nañ ko sayyidina Musa wanté Serigne Ibra Fati ak Serigne Touba seen digënté ben digënté mësta mel non royu kay la dafa gëm Serigne Touba bëgg ko ragal ko doylo ko musuko diingat musta werante bi nga xamé né Serigne bi yegg na né Touba bi ñi ngi koy wo te fekk boba ñi rambaaj ño fexé ba convocation yi ñu yoni Serigne bi ñu denc ko diko Serigne bi xelmaté mu ne ko demal laaji ba xam lolu nu mu dem am ci bokk yi ak talibé yi ñu ko xelal mom mam téron né ko fi nga jëm day ndar la dañoo doon nité adina fexewon ba am ciol gu rafet go xamne dana deppok ñom day baxon na ci nekete serigne ba nga koy yek ci mu top bi mu lijeenté ne mom mam tierno bëggu dara waye fexena ba abbu diko serigne bi yegge mu woko mu ñew mu ne ko yegna li ngay fexé waye bo démé sa ciol gi nga da nekk ak man muy ay sagab bo démé sol ko ci la gis tagat gi may tagat tuba bi té niko Serigne Touba waxé won bamou aggé mom djimu té def dara dafa jawalé rek keur gouverneur ci bëcc bi mu aggé mu taxaw ci buntu bi rek gouverneur une heure jotna muy signé ay courrier volontaireum dafa fété buntu bi mu seen garde bi di waxanté ak mam tierno ñu xëccio mu wo garde bi mu ñew mu ne ko koku kuñu mu ne ko koku dé dafa wax né moy rakki Serigne Touba ginaaw nga xamne nak ñom boba mbirum serigne bi reyna ci ñom mu dal di ko ne wutul ko fu mu nek buma gonté wo yaq ka di dik jema def lu ne waye gouverneur def len ne ki ak sagaram yi mu sol lu mu wax deug ndax gisuma lu muy ragale ci adina wala lu muy daboti ci adina kon lu mu wax deug nga gis li serigne bi newon sagar yi ci la def tag bu sol won ba jek rek lu mu wax duñ ko gëm mu defeti leneen te lolou dess ko wara wax muy soxna Fatou Issa digam ak Serigne Touba man de lima xam ci histoireu Serigne Touba moy ki gëna gëm Serigne Touba ci adina moy soxna Fatou Issa Diop namu bëgge Serigne bi namu jappé Serigne bi lolou lepp ci ngëm gi lay wax Serigne bi dafa am juromi at yo xamne kenn xamul ci mom dara Touba bi bind ben lettre def ci ne Serigne bi nekatul ci adina yonne ko mam mor diar fekk bobo mam tierno mi ngi ci daruma nanti ko Serigne Touba baye Serigne mor diara di bagante digante mbacke ak daruma nan fekk soxna Fatou Issa magal bi kuyti kuyti bare
mu ñëw ne maam Thierno man nga dama gis fan yi yépp ngeen di gisee que bàyyi te man xawma li ngeen di wax lu mu doon. Mu ne ko neexul ba neexul de waaye sa xarit ba sa doom ja moom lañ wax ne moo fi nekkatu. Te it neexu ta weddi ndax mësiisu te yóbbu kenn ñoom tubaab yi mu dellu siwaat. Te it dund gu ne dafa am fu mu yem. Kon wares naa mën a gëm booba loola waaye ba mu des soxna Fatiss. Ñu bari ci kilifa yi ngeen di dégg gëmoon nañu xibaar ba bay tàmbalee sàkk pexe. Ñii teg nañ seen jë seeni morom wëññi leen. Ku ne xalaat li nga xalaat. Mu ne maam Thierno fii ne gëm nga xibaar bi. Mu ne ko waaw mu ne ko bett nga ma de. Sa mag jooju nga xam ne si buru si ko daa dal. Daf koo dal bis. Te si buru soosu ci la Serigne Touba taalifee woon matla bu Chifa yi. Bi muy def matla bu Chifa yi nite ne fi wetam muy wax kooka di bind waaye booba Serigne bi tawat ji metti na ba mën a tuta yor Xalima ak Ba. Moo tax mu naan wa ashtaki ilayhi ma min addarar qad massani xatta araani muxtadar. Booba nee na mi ngi ci waaji ginnaaw bi. Nee na mu wax ma ni ma toggal ma laaxub gerte. Soxna Fatou Issa mooy wax bi mu ko defaralee Serigne bi. Serigne bi bim ci jëfandikoo amuk tal amuk dal tane. Nee na mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko man bàmmeel laa ragal. Mu ne ma xanaa su ma la ci dugalalee sans bopp da nga ca ñeme. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw déeguma di xoolee te moom lu mu wax def ko. Ñu naan leen génn na addina ngeen di ko gëm waxuñu dëgg. Mu ne ko te boo ko sàkkoo gis ci guddi teg yi da nga ko gis. Keroog ña fekk jataay ba wax nañu ne dégg nañu maam Thierno di wax ak Serigne. Loolay Serigne Touba nekk Gabon ba ñibbi si 1902 ñu exilé ko Mauritanie ba 1907 mu soog a dem Thiène. Serigne bi soog a yónnee woolu soxna Fatou Issa ba mu déggee woote bi daf ne damay faatu ji rek la mu waxoon la bëgg a def. Bi mu dikkee yàlla dogal la xew-xew. Serigne bi moo jógal boppam toppatoo. Bi nga xamee ne dugal nañu ko ci biir Serigne bi dane na ma ñëpp dàng. Moog soxna si moog soxna si mu ne leen su ngeen séenee ma yëkkati sama loxo ngeen dellu si waat. Mu def la mu waxoon loola sogoon. Kon nag xibaar bi ñëpp gëm ka ko gëmut moo gën a gëm Serigne Touba. Foofu laa ko def. Loolu mooy maam Thierno Birahim sunu maam sunu royukaay ak soxna su tedd soosu di soxna Fatou Issa Diop. Ñu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba nag buñ ci waxtaan duñu waxtaan ci l'islam. Noo ngi waxtaan ci li wuutale Serigne Touba ak ñiñ fiy dégg. Waaye la yemale Serigne Touba ak ñëpp loola duñ ca wax. Ndax innal muslimina wal muslimati wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat wal sadiqina wal sadiqat wal sabirina wal sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wal sa'imina wal sa'imat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirat. Serigne Touba nee na lépp lu yàllay santaane te ma di ko defandoo jigéen man du ma yem foofa. Yooyu ma lim yépp góor ak jigéen a fi yem te loolay l'islam. Foofee nag la Serigne Touba taggoo ak nit ñi ñëw ci fi nga xam ne rijalun loo xam ne bi ko sunu borom di wax danaan rijalun foofa la Serigne Touba ne la tulhihim tijaratun wala bayon an dhikrillah min al mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayh al mujahiduna fi sabilillah. Mu ci dafa am lu jigéen mënu gone mënu foofa fa la Serigne Touba tàmbalee di liggéeyal yàlla. Murid yi itam tànnug yàlla lañ ci biir l'islam ndax jiwu ñu koy tànne ci gerte gi ñu xolli waaye buse dafaa ne xar ne fa lu dul sax ne fa lépp ne fa waaye jiwu nag jiwu yàlla ci l'islam ñooy murid yi. Moo tax mu ne man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuxibuhum wa yuxibuna adillatin ala almuminina aizatin ala alkafirin.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم لولو نك ليكوي ماي موي ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء لولو موي طالبين دا ني نيت لو بغ يالا يالا بغ لين يالا جارال لين لو ني لو ني ديكو ديف تا يالا تا تي دون تا راغال تيو دون تا راغال مام داخ موريد دو راغال تيو تيو كاي ييغ فو تيو امي يون يوك كون لولو موي سيرن توبا لولو موي طالبين ñi nga xamné nak dañu leen di tuddu Serigne Touba dañoo war waxtu wu nek diko dello ñukkal amna lo xamné day xel war na ci dem nga am lepp ba ku ko mëna am day ñew ñaan la ko yelwaan la ko nga sarax ko ci nga sarax nit mu duy ci ay batom won la gannaaw nga gis muy fess nga fatina ya ko sarax topat ci diko yelwaanat ci lan ko sarax won war nan koy watandiku wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.